mbokki internet yi saxoo tey seetaan NGTV Sénégal daleen ak jàmm ginnaaw bi leen nuyoo ziar leen rafetlu ànd beeg ñun tey nag dañoo bëgg a ñëw ak yéen ci benn taxaw seetlu muy Gabriel Kane moom nag demoon na fële ca Touba joxe fa benn valeur 67 millions suñu koppar yoo xam ne daf ko joxe ay doom foofu ca Touba xalifa bi nag moo ko dalaloon loolu nag jur ay coow yu bëri nit ñi di wax kii est-ce que xalifa bi war na koo dalal ak nii waaye ku xam Gabriel Kane jëmmam ci boppam moom ak li nga xamante ni moom lay représenté ni moom foofu la bokk ñi moom ñooñu lay défendre bu nee góor jigéen ku ne xam na ni góor jigéen fa mbonaam yam moom Gabriel Kane mu taxaw moom di leen défendre ay borom ñaari tur yoo xamante ni tekkiwuñ dara yow nga taxaw ni yaay seen avocat ak ku ne gis ni manifesté woon ci affaire Ousmane Sonko Adji Sarr bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen moom buñ ko xamee fii Sénégal buñ ko découvrir fii Sénégal yàggul waaw lu ci ëpp nag moom TFM ñoom ñoo ko doon defal promotion di ko invité seen plateau jàkkaarloo mu def wax nag ay wax yu rëy waaw Xalaat TV def na ci moom vidéo ay vidéo yu dul jeex Xalaat TV expliqué na wax ñu mooy kan Xalaat TV def na ci vidéo leeral kan mooy Gabriel Kane ak moom li muy représenté moom mii nii am na benn mbokk nag bu ci def benn intervention bu am solo moom lañ leen di jox ngeen diglu wa léegi mbirum Gabriel Kane sëñ bi Cheikh Amadou Mourtada defe naa ne su ma juumul moom moo gis ci numéro bi ñu dugg comme jàngat bi nga ci am man mooy yu ma ci amoon vraiment ñaa kontaan moo tax ba tey ji mënu ma cee jox sama xalaat waaye Gabriel Kane dama bëggoon ñu def tuuti recul rek xool moom lan moo njëkkoon a nekk première mission bi ñu ñëw Sénégal mission jamono bi ñuy wax avortement médicalisé dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu recruté woon ñoom kuréel googu nga xam ne damay fàttali bi ANSD moom ma ko tee xam ñoo ko recruté woon ngir muy défendre la ñuy wax avortement médicalisé pour ñu légaliser ko ci assemblée nationale booba lenn ci waa ànd sàmm jikko yi ak lenn ci bonne volonté yi nga xam ne dara ñu leen dudul diine ñoo jóg taxaw te mu jàkkaarloo ñoom boobu itam mu amoon ndimbalal TFM booba TFM ni mu ko doon présenté mooy Gabriel Kane expert en communication noonu lañ ko daan wooyee noonu lañ daan bind même message bi turam Gabriel Kane expert en communication lañ daan bind booba Sénégal xamaguñ ko léegi yow un ancien mannequin français bu màggatee France amatul liggéey mu ñëw comme amul kilifa mu nekk ci situation yi pour dund bi ñu nekk ci loolu noonu muy di ko wooyee expert en communication loolu ku dellu ci vidéo TFM yi jëkkee di nga ko ci gis sottiwul ñu daal seet tombé si suma rek procès Adji Sarr daal di taxaw xam naa mu bokk ci ñu recruté comme moom Gabriel Kane comme seen ndaw si nga xam ne moo nekkoon ñu François Hélène Guèye et cetera ak ki ñuy wax Soxna Mati Trois Pommes ñooñu nekkoon ñi nga xam ne ñoom la ñu recruté woon ak seen i morom ngir ñu défendre procès boobu ñu noonu ñu ne ci situation yooyu ba moom mu siiwee ci défendre ak ngon c'est-à-dire mooy dafa wuute ak borom xam-xam wuute ak yàlla wuute ak yonente bi maanaam même day défendre sax ngóor jigéen di bañ ko criminaliser léegi nag ki nga xam ne day défendre ngóor jigéen di bañ ko criminaliser ki nga xam ne day défendre la ñuy wax avortement médicalisé ki nga xam ne aussi day wax ni expert en communication la te du dëgg loolu lépp nga dajale ko mu wëlbatikuwaat ñëw ba ci suñu xalifa bi mu toog jàkkaarloog moom ci situation yi ak ni mu demee ak ni mu tëddee nga xam ne ni nga waxee bi mu toogee jàkkaarloog sëñ bi ab toogaayam yorut ñaareel ba mooy fu nekk wet gu ne góor féete na ko fa tànk ko sow kanamam gannaawam yému ca mu jël ay loxoom bekk ko ci kanam ci kaw góor googu noonu yi yému ca waa ji di ko defaral muuraayam yému ca keneen ki daal di koy lënk loolu noonu un image très préparable la image bu ñu waajal la waaye nag sëñ Mountakha dama bëggoon ñeen ñëpp ngeen xam ni victime la comme yéen ñi ni ngeen nekk ay victime la comme yéen ni ngeen nekk ay victime c'est-à-dire mooy man xaw ma waa 100% waaye ñi ko xam moom sëriñ bi ñëpp xam nañu ne nit la koo xam ne mépp mbir mu muy jëflanteeg nit rek day seet la ca gën a rafet ba kooku du ci am benn problème kooku du ci am benn naqar rek bu jëflanteeg moom ca noona même moom sëñ bi bu dee day des di nekk perdant bi sax da koy doon gis nga xulafaaw yi nga xam ne ñoo fi jaar surtout xalifa général des mourides yi ñu bari ci ñoom dañuy nekk ay victime dañuy nekk ay otage mooy sëñ Mountakha ñun ñëpp nañ waxal yàlla wóor na man de am naa yaqin na niñ ko présenté parce que niñ ko présenté Gabriel Kane bokkut ak Gabriel Kane ma mission mooy dañ ko présenté comme un assant boo xam ne dafay jëngu ci wàllu wér-gu-yaram waaw mënoon nañ ko présenté dèjà kon sëñ bi xamu ko sëñ bi xamoon rek dama koy bàyyi mu nuyoo moom comme ni nga xam comme ni mu ko baaxoo def ak ni mu ko miinoo def ne waaw ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm gis nañ taxawaay beeg liggéey bi ci nangam ak sàngam ndax loolu moom aadaam la
waaye ginnaaw bi ñu ko koy présenté rek kii moo jox soxna diw nangam ak nangam ci wàllu santé bi loolu lañ ko wax sëñ bi nag moom maanaam sécu bi ne ci moom ñaw gi ku xool ni ko sëñ bi xoolee ak réaction bi sëñ bi def di nga xam ne ñii kii dafa leen bàyyi ñuy théâtre rek parce que amul benn yitte ko sëñ bi jox nga xam ne ci répondre ñoom li ñu koy wax nga xam ne wala wan gu leen sëñ bi wan ne li ngeen di wax ittewoo naa ko dana leen jàkk di leen xool ñuy wax li ñuy wax ndax xam ne ñu jot ay neexal lañ ñëw di exécuter ay ordre léegi nag affaire bi rëy na ak rëy garaaw na ak garaawul bien sûr c'est très grave dafa garaaw li tax mu garaaw mooy moom kii dañu koo miinul ci yoon woowu miinu ko ci yoonu mbaax sëñ bi itam xamu ko parce que li tax xamu ko mooy ñoom ñi ngi ko koy présenté waaw léegi nag ma amaat beneen xalaat bu ma ci am mooy ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ay patriote damay revenir yi loolu tout le temps da ciy revenir mooy lii itam damaa gëm ne itam diversion mën na ci am maanaam ngir divertir ñu bàyyi débat public bi bàyyi l'essentiel yi ne ci Gabriel Kane bii nga xam ne ku sànku la ku jëmul fenn la te itam koo xam ne la dafa ñëw ngir defar image am parce que actuellement waxoon naa leen ne procès Adji Sarr dootu leen dégg wala ngeen gis nit di ci wax ña ca nekkoon kay ñooy fexe raxasu ci mbir yi ngir mën a jaxasoog waa Sénégal war a jaxasoog waa adduna war a mën a jaxasoog nit ñi ngir lu ñaaw lañ ci jëfoon ak bi leen nit ñi doon xool ñu fexe mu dañ foofu lañ toll actuellement kenn ku ne it wet gu ne boo xam ne boo fa jaaree rek ma ne waa tamit yaa ngi koy jaar François Hélène Gueye dégg ngeen ko mooy man Kodas génn naa ci bu ma kenn waxati wax Adji Sarr parce que mbir yi dem naa ba xamatuma lu may niru génn naa ci wax na ko waa ndaw si itam ñëw tey jii mooy Gabriel Kane ci kanam sëñ bi gis naa ne nit la koo xam ne dafa nekk ci moom itam bëgg a defaraat image am pour dugg ci rek Sénégal yi mën a am lante ak ñoom mën a jëflante ak ñoom mën koo seqit ak ñoom bu ko defee feneen fu mu dem ñu xam ne fii war na faa dem gisee naa ak sëñ gisee naa xalifa waaye xalifa bi daa jox ko benn man si la sëñ bi xalifa bi jox ko benn man si la léegi nag man gis naa nag divertir nit ñi ci débat bi parce que actuellement nii ñu ngi ci Pape Diop ak maanaam restreindre gi mu restreindre Benno Bokk Yaakaar ñu war a toog xalaat ci loolu ñu ngi ci Thierno Sall c'est le minimum moom nee na opposition dafa war a ñëw ci opposant bi opposé wu bokk itam ci kuréel gi sans mu toog fi naan man député non inscrit la Pape Djibril Fall dafa war a ñëw daal di àll ñëw ci biir kuréel opposition bi pour contrecarrer Macky Sall néewal ko doole au lieu que mu ne ci loolu mu ne fi naan non inscrit la Pape Diop dugg comme ça et cetera ñu ne ci préparation ngir taxawal assemblée war a defar bureau yi war a defar et cetera war a taxaw ci nga xam ne mooy l'essentiel yi war a wax itam ci élection législative yéenu sàcc ba tey ñoom justifié guñ ko ba léegi nag ñu jëm ci lii ñu daal dañu wutal débat xam nga bu ngeen fàttalikoo ñun Sénégal tout le temps pouvoir bi dañuy wutal ay débat te débat yi tout le temps rek bu ko dee wut Touba gi la koy wutee si Touba lay wutee si débat yi waaw man daal damaa gis ne débat bi bu fekkoon ne lu nit ñi mën a bàyyi bañ cee wax la dox jëm ci leneen bàyyi Gabriel Kane ak Adji Sarr comme mën a àndal ma àndal ku ma waxal ma àndal mu wax ak moom man daal loolu laa gis ne moom wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw kañ ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg ñun fii ci NGTV Sénégal di leen wax ngeen continuer wéy di abonné wu kàddu yi mbokk mi yëkkati nag am na solo lool ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.